bismillahi irrahmani irrahim yoonu ñetteel wi kon ci ñaan yiñ waxoon ne ku ko saxoo yàlla mën koo defal mu faatu ci ak ngëm waxoon nañ ci indiwoon nañ ci ñaari ñaan leeraloon ko yu mooy yoonu ñetteel wi moom nag nim ko waxee da ngay def rek fi nga jullee ñaar rakkay fajar raxiba ak diggante mooy fa ngay jullee ñaar rakkay suba yi diggante boobu nga xam ne boo jullee ñaar rakkay fajar raxiba rek nga wax baat yi muy wax ilaahi bi xormatil xasani wa axiihi wa jaddihi wa banihi wa ummihi wa abihi najjini min alxammi alladi ana fiih yaa xayu yaa qayuum yaa dal jalaali wal ikraam asaluka an tuxiya qalbi bi nuuri macrifatika ya allah ya allah ya allah ya arxamar raximin loolu mooy benn bi ci desin nag ñoo bokk waxtu wuñ koy def mooy diggante bi nga jullee ñaar rakkay fajar raxiba mooy naafila gi ak bi ngay jullee faratay suba moom it dangay wax yaa xayu yaa qayyum bi raxmatika astaxiis laa ilaha illa ant nga wax ko ñeent fukki yoon ak benn 41 daal di jàng nag suratul ixlaas tafal ko ci fukki yoon ak benn loolu nee na ku ko saxal yaxfadullahu taala alayhi imaana yàlla dina ko defal tawfiqul sàmmal ko ak ngëmam bam faatuwaale ko foofu nag nu dolli ci baaxe baat yoo xam ne bari na solo lool te bari njariñ gaa yu baax yi moom fonk nañ ko lool dana dundal ab xol lañ wax dana taxit sab xol du dee dana waral leeru xol gu wér mooy diggante bi nga jullee ñaari rakkay fajar yi ak fi nga jullee farata ji nga saxoo diirub ñeen fukki fan yoo xam ne danga wax yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon ci diggante boobu nga jullee naafila ñaar rakkay fajar yi ak farata ji loolu moom lu bare bari ci gaa yu baax yi jàngale la mat naa jàpp te mat naa defit lool